daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bi dugal rek ngeen mën cee jot. jërë ngeen jëf xaalisu mbas mi caaxaan reesalu ko ubbi l'observateur ginnaaw rapport bi waa Cour des comptes defoon ci fi ñu jaarale woon xaalis bu fonds force covid 19 bi santoon ministère de la justice garde des sceaux mu ubbi ay information judiciaire jëmee ci fukki responsable yu rapport bi tuddoon ci jalgati waa DIC di division investigation criminelle yi ñu dénkoon enquête ba l'observateur ne nañu noppi nañu ci enquête ba def seen rapport ba jébbal ko procureur de la république lu ëpp ñaari téeméeri nit l'Obs ne nañu waa DIC déglu nañu leen rapport bi ñu tënk li tukkee ci seen enquête ba mat na ñeenti téeméeri kilo mbooleem daaj bu ñu joxar bi woon baaramu tuuma ci xaalis bu fonds force covid 19 bi ak fournisseurs yi ñoom ñëpp auditionné nañu leen buñ ci jugee nag ci la ñuy jubli ci ministère de la santé ndax moom it jotoon na ci xaalisu fonds force covid 19 bi lu toll ci juróom-benn fukki milliards contrôleur yi seetlu woon ci ay jalgati ak i njuuj njaaj ñeñu ciy tuumal ñëpp alkaati yu diggi woolu nañu leen ba déglu leen li leen dese jamono ji mooy boucler seenub enquête joxe seenub rapport ñi nga xam ne visé nañu leen ci mbir yi l'observateur mi ngi ñuy xamal ñan ak ñan lañu Lamine Diallo la di comptable ba woon ci hôpital bu Kaffrine Ndiambé Ndiaye directeur fonds d'impulsion bu microfinance Aliou Sow DAGE bu ministère de la jeunesse Madeleine Suzanne Lo DAGE bu ministère du commerce Mouhamadou Bamba Amar aide comptable bu ministère développement industriel Ndeye Aminata Loum Ndiaye DAGE bu ministère développement industriel Djibi Diakhaté DAGE ba woon ci ministère de la famille Léon Zalé DAGE bu ministère communication culture ak Alassane Diallo mi ne woon daal ci ministère mine ak géologie le mandat nañu enquête bi ñeel xaalis bu fonds force covid 19 bi caafa nga ciy bëgg xam ci ñenn ñi ndax président Macky Sall mi tegoon cooncam ci dossier yi teggi na ko coow la ma nga jëm ca taabali procureur bi assemblée nationale Sud du Quotidien mi ngi ñuy xamal ne dañuy plénière tey ngir wax ci révision gi ñu bëgg ci constitution bi ak code de procédure pénale bi mbiri parrainage yeeg mbiri cour répression enrichissement illicite yéenekaay bi nee nañu moom lañ fa war a waxtaane soleil national la ñuy coppite yi ñu bëgg ci code de procédure pénale bi su anto cour répression enrichissement illicite dafay tëb ñu indi li ñu naan parquet financier ya ñu war a lijjanti ci pencum ndaw réew mi tey jii du loole rek ndax le témoigné mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne Karim Wade Khalifa Sall yi ñu bëgg a delloosi ci géew bi tey mooy seen bésub dëgg bés bi le jour tudde ko bés bu ñu war a dekkalaatee ñaari ndendekk yi mu di Karim Wade Khalifa Sall meneen di Macky Sall njiitu réew mi ci xët mu njëkku réew mi quotidien journal bi mi ngi ñuy xamal ne ginnaaw tukkeem bi moom Macky Sall ñibbisi na ci tukkeem bi démb war a jàmmaarloo nag ak coowal war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seen candidat bi ñuy xaar la si nekkaay nañu ci moomi li mbir moom président Macky Sall moo yore cëggal guyam anki di nekkaay gis ne moom Macky Sall mi ngi ci situation bu compliqué rax ci dool it yeexatànn gi mu yeexatànnal waa Benno Bokk Yaakaar seen mbër bokk na ci li yokk ci xar mi karaw tribune nañu moo tax it aliyéem yi mu àndaloon ñu bari ci ñoom tàmbali nañoo buub seen i déeba ki déeba déeb dajale seen i dëbës ak seen i kalma njangaan di dem seen yoon li xew jamono ji ci biir Benno Bokk Yaakaar Walf Quotidien nee nañu wute ak mbir muy jeex ne foronde yi tàmbali na ci seen biir démission yi tàmbali na ci seen biir xeexoo yi te tàmbali nañu ci seen biir docteur Abdou Khadre Sanogo di ñu wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne moom Macky Sall ci biir këram boye boo mu séntu fa opposition bu tar bu ko fay xaar àllarbay démb ji journal L'Info ni mu ko tuddee moo di mercredi de délivrance ngir waa Pastef li tax yéenekaay bi nee nañu moo di kii di Birame Souleye Diop ak El Malick Ndiaye yi doon amlante ak yoon fan yi yëpp bàyyi nañu leen démb Vox Populi di ko dëggal bay laaj ndax du bëgg indi ak dal ci réew mi ak wàññi fantasiro gi fi am moo tax ñu bàyyi leen te dem xooli journalisé ko fraude fiscale ak blanchiment d'argent ca France kii di Diagne Ndiaye journal bi nee nañu ñoo ngi koy tudd ci mbiri Isabelle Adjani koppar yu toll ci 1,3 milliard nee nañu moom la Diagne Ndiaye jox ndaw si di Isabelle Adjani. ñu jaajëfal leen bu baax a baax si topp gën ñu topp gannaaw revue de presse boobu noonu ñu wax ci ki nga xamante ni mooy El Malick Ndiaye nag nekk si parti bi nga xamante ni moo di Pastef moom moomee nag ginnaaw jàpp yi nga xamante ni jàppoon nañ ko ñu bàyyi dégg dugg maanaam bàyyi boo xamante ni nekkul bàyyi définitivement moom moomee nag jàpp la moo taxoon ñu jàpp ko nag mooy que ne dañu am benn audio boo xamante ni daal mu ngi doon circuler ci biir réseaux sociaux yi ñu ne kii yàlla El Malick Ndiaye la mu siy wax ne daal muy woote koo xamante ni woote pop lay doon woote koo xamante ni day woo population yi pour ñu wàcc ci mbedd mi def benn manifestation jëm ba centre-ville moom moomee nag di El Malick Ndiaye ginnaaw bu ñu ko tegalee audio boobu noonu nag néew na audio boobu nekkul moom. waaye nag nekkul moom googee noonu génnewut ko si ndax mujjoon nañ koo téye boo xamante ni ay fan lay doon waaye si téye boobu nag mujjee nañ koo bàyyi niki àllarba ji nga xamante ni si la ñu génn yéem ak fukki fan ak juróom-ñeent si weeru juillet 2023 bàyyi boo xamante ni bàyyim négandiku lay doon